caaxaani ci internet daal ñun dinañ ci bàyyi suñu waat pour mu wàññeeku nit ñi xam ne internet bi c'est du sérieux business la quoi voilà ñiy jël gaal yi ñu si bëri léegi-léegi xam nga tam ñàkk a xam information moo tax dañ ne àdduna bi li fi gën a am valeur du or du diamant li fi ëpp valeur mooy information mooy loo xam ne boo ko amee information bu fiable te wér boo ko amee information mooy xam-xam rek loo xam ni lu mu munti doon si àdduna nga xam ko maîtriser ko mën ngaa dund ci àdduna bi te benn coono bi dootoo ko daj mais su fekkee amoo information ak li ñu naan surtout bonne information mën ngay dund gu metti ci watu xéewal goo xam ne mi ngi sa wat te doo ko xam internet bi xéewal gu mag a mag moo ci nekk waane nit ñu bëri ñi ngi fi Sénégal di dund à côté internet bi nekk sax di ko utiliser te xamuñu ni xéewal gu mag lañ yor seeni loxo livre boobu ma doon wax rek chaque jour ma koy wax voilà une mine de diamants sous vos pieds maanaam toog ci taatu garab goo xamante ni waxande urus lañ fa suul nga ñàkk ba toog fa di jàmbat te fi nga toog boo gasoon 1 mètre rek yaa ngi daj waxande boo xam ni or moo ci fees loolu mooy dal ñi yor téléphone di nekk ci TikTok yi di nekk ci WhatsApp yi di nekk ci Facebook yi di seetaan ay live yu ñàkk fayda nekk di xastante nekk di jëw di saagante ci internet bi di wax ay waxu kasaw yu amul benn njëriñ dem ba yàgg ñu nekk di jàmbat dëkk bi daa dëgër dama bëgg génn dëkk bi jël gaal di dem nangam te téléphone bi nga yor doon def loolu téléphone bi kase mën nga ko utiliser di gagner fii 300 400 500 1 million par weer téléphone bi donc ak connexion internet waane xamoo boo xamul information bi xamoo ko voilà loolu nag lañ bëgg nit ñi xam ko am na ñoo xam nag bëgg nañ koo xam mais am na ñoo xam ne dafa mel ni intéressé wu leen nekk di jël gaal te yor téléphone boo xamante ni par exemple tey téléphone mën na jar 200000 téléphone bi kott mën nga ci liggéey di fayee ko 300000 par weer 200000 par weer nga ne ko fa ñukku jël gaal di risque sa dund ne damay dem Espagne boo xamante ni ay espagnol ñang fa yoo xam ne ci mbalit mi la ñuy dundee c'est dommage kon gars yi xam naa bu ñu ko toppee duñ fi jógee ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf.